بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. kon ñu ngi dellu ba léegi gannaaw sant borom bi azza wa jal di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ànd ak yéen ci jàng ak jàngalante ak nafar ak fàttalante bu aju ci téere bu limu ci ay këyit, nekk lu gàtt, ëmb tamit ay maani, ay sens yu bare te yaatu, tuddoo adurusul muhimma li amatil umma. ñu taxawoon ci ak yéen ci adarsu rabi, mooy ñeenteelu leçon bi. Jëmoon ci xamle astuut lenn lu jëm ci aqsaamu tawxidi wa aqsaamu shirk, xamle xaaj yi nga xamante ne at tawxid amina ko, mooy kennal yàlla, ak sof ci tamit boole ci teg ci aqsaamu shirk, xaaj yi nga xamante ne lii di bokkaale yàlla amina ko. looloo tax ñu waxoon ni lii di at tawxid mooy kennal yàlla dafay xàjjaliku ci ñetti xaaj. ci leçon bi weesu ni kennal yàlla ci ñetti anam lay amee, ci ñetti anam lay nekkee, ci ñetti anam lay wéree, ci ñetti anam la ci doomu aadama bi di nekkee jullit. mooy bi ci jiitu mu kennal yàlla ci jëfu yàlla, ci li yàlla di jëf mu xam yàlla kenn la ci, lu mel ni dundal, lu mel ni rey, lu mel ni wërsëgal, lu mel ni dogal, doxal adduna bi, yu mel noonu mu xam ni yàlla jëf yi kenn la ci. ñaareel bi moo aju woon ci kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam. waxoon nañ ni borom bi azza wa jal dafa am ay tur, dafa tuddoo ay tur, tuddoo melowoo tamit ay melokaan. tur yooyu ak melokaan yooyu la dees koy jëlee lu dul ci téere yàlla bi azza wa jal, bi maanaa ci alquranul karim mooy place bi njëkk bi nga war a sukkandiku ngir xamee ci ay tur yàlla ak i melokaanam. ñaareel bi moo nekkoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy ñaareelu béréb yi nga war a sukkandiku ngir xamee ci tur yàlla ak i melokaanam. amul ñetteelu mbir ni tur yooyu ak melokaan yooyu tur yu rafet la, melokaan yu kawe la. tur yooyu melokaan yooyu waxoon nañ ni duñ koy gëm ci anam bu yell ak màggaayub yàlla. nga moytu tamit ñeenti mbir ci gëm-gëm boobu, bi maanaa gëm bi ngay gëm tur yàlla ak melokaan yi, moytu ci ñeenti mbir. waxoon nañ ni moytu ci ñeenti mbir, bi ci jiitu nga moytu ci lu ñuy tuddee at taxrif, mooy soppi, mooy ngay soppi baati wala di soppi sens bi. bàyyil sens bi nu mu mel, jox ko sens bi mu amee, nga delloo màggaayam ak kaweem fa yàlla borom bi azza wa jal. bul soppi sens, bul soppi baat. nga moytu tamit lu ñuy tuddee at taatil, mooy dàqal yàlla ay tur, dàqal yàlla ay melokaan. la yàlla tuddoo nga dàqal ko wala la yàlla wax ni nii laa mel nga dàqal ko kon bul soppi, bul dàq. nga mooy tamit lu ñuy tuddee ak takyif, waxu nañ mooy di xuus, di laajte naka la melokaan bi, naka lay déggee, naka lay gisee, lu mel noonu. nga mooy tamit lu ñuy tuddee ak tamsil, mooy di wax melokaanu yàlla comme melokaanu doomu aadama yi la am. maanaam nu ñuy déggee ñun noonu la yàlla di déggee, déedéet. wala nga ne lu ñuy gisee noonu la yàlla di gisee, déedéet. nga moytu ci ñeenti mbir yooyu de. bi si mujj moo nekkoon kennal yàlla azza wa jalla ci suñu ay jëf ñun, ñu kennal yàlla suñu ay jëf. gannaaw bu ñu kennal yàlla ci ay jëfam moom, kennalaat ko ci ay turam ak melokaanam, ñu wëlbati ku kennal ko ci suñu ay jëf ñun. lan la ñuy jëf? doomu aadama lan lay jëf? la ko yàlla sant. lan la ko yàlla sant? julli, koor, aj, natt asaka, ñaan ko moom yàlla. ñu koy ñaan, ñu jébbalu ci moom, wommatul ko, jox ko suñu bopp, di ko bëgg, di ko yaakaar, di ko ragal, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moomu musal ñu,
di sàkku ci moom mu xettali ñu di ko toroxlul di ko sujoodal di ko rukool di tuur deret ngir moom mbir yii yépp mooy li ñu yàlla sant ñu war ko cee kennal ci loolu li ñuy tuxu tey wax ni gannaaw bi ñu xamee ñetti xaaju yi ñu war a kennal yàlla wa aqsaamu shirk salaasa mu ne ñu xaaju bokkaale yàlla ñett la bokkaale yàlla ñetti xaaj la am na li ñuy tuddee shirkun akbar wa shirkun asgar wa shirkun xafi bokkaale bu mag wala bokkaale bu ndaw wala bokkaale bu nëbbu lii di bokkaale bu mag nag mu ne loolu dafay waral ay jëf yu yàqu dafay yàq say jëf dafay mabb say jëf dafay neenal sa jëf yu jiitu woon yépp da koy yàq dafay waral tamit alxuluud fi naar liman maata alayhi dafay waral tamit boromam sax safara du fa génn mukk ndeem deena ci te tuubu ko loolu la borom bi azza wa jalla wax ñu ci téeram bi mu ne ñu walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaluun laaya bi borom bi azza wa jalla dafa jiital tudd ab lim bu takku ci yonanti dafa jiital lim tudd lim bu takku ci yonanti tudd seen mbaax ak seen daraja yu yëkkatiku ba yàlla tuddee yonanti yooyu seen mbaax mu teg ci kàddu gi walaw ashraku ñoom yonanti yooyu ak lu ñu baax bu ñu bokkaale woon ak yàlla la xabita anhum ma kaanu yaamalu lañ doon jëf ci ay jëf yu baax dana màbb dana neen dana yàqu kon bokkaale yàlla bu mag dafay annuler ay jëf dafa yàq jëf bokkaale bu mag dafay yàq bépp jëf boroom dafay mujj du amati benn jëf ju baax waaye ba léegi mu ne ñu wa anna man maata alayhi fa lan yughfara la ni képp ku faatu ci bokkaale bu mag kooku yàlla du ko jéggal wal jannatu alayhi xaraam waaye àjjana tamit dafay xaraam ci moom loolu la yàlla wax azza wa jalla ci téeréem bi ci benn laaya mu ne ñu inna allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla mu ne ñu moom yàlla laa yaghfiru du jéggal mukk du baal mukk du jéggale mukk du baale mukk an yushraka bih ci jaam bi ko faat ci jaam bu ko bokkaale ba faatu ci du jéggal mukk jaam boo xamante ne bokkaale na yàlla ba faatu ci kooku yàlla mu ne duma ko jéggal mukk wa yaghfiru ma duna zalik waaye nag yàlla mu ne ñu leneen lu dul bokkaale dana ko jéggale moom yàlla dugalal lu la soob bépp xeetu mooy yàlla bu dul bokkaale yàlla bu mag yàlla mu ne dama koy jéggale liman yashaa'u dana ko jéggal ku ko soob nag du ñëpp liñ koy jéggal bi maanaa yeneen xeetu mooy yàlla yu dul bokkaale dana am ñañ ko jéggal am ñañ koy jàppee mugal leen ci wa qaala subhaana innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar borom bi azza wa jal wax nañu ci alquranul karim ba léegi ni innahu man yushrik billah képp ku bokkaale yàlla ba faatu ci te tuuboo ko te bàyyiwoo ko deltuwoo ci gannaaw summeekuwoo ci raxasuwoo ci ba set wecc innahu man yushrik billah képp ku bokkaale yàlla ba faatu te tuubu ko faqad xarama allahu alayhi aljannata borom bi mu ne kooku xaraamal nañ ci moom aljanna du fa dugg mukk wa ma'waahu naar këram delluwaayam tàppwaayam mujjantelam an naaru mooy safara kon ci laaya bi borom bi azza wa jal xamal nañ ni ku faatu ci bokkaale bu mag aljanna lu xaraam la ci moom du fa dugg ba te bu fa duggee rek mooy gëléem dugg na ci bën bënu puso ngir yàlla wax nañu ba léegi ci alquranul karim ni inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha
laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. ñi faatu ci bokkaale bu mag ci kéeféer bu mag yàlla mu ne ñooñu kenn du leen ubbil bunti asamaan duñu dugg tamit aljanna mukk xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaat. bate géléem mën a dugg ci bën bënu puso mooy géléem saa yu duggee ci bën bënu puso bokkaalekat mën na am yaakaar ci dugg aljanna. taaliq al xukm bil mustaxil lii du leen lu dul jël ab atte aj ko ci lu mënta nekk mooy mbir moomu du mën nekk. wa ma lil zalimina min ansaar yàlla tëjee aaya bi xamal ñu ni ñoom bokkaalekat yi ñoom tooñkat yi ngir ay tooñkat lañ duñu am ku leen fa dimbali duñu am ku leen fa wollu. wa min anwaihi mu ne ñu ba léegi ni bokk na ci façon yi bokkaale yu mag du'aul amwaat di ñaan ñu faatu wal istigaasatu bihim di sàkku xettaliku ci ku faatu wa zabxu lahum di tuur deret di rendi di tuur deret ngir keneen ku dul yàlla moo xam dund na wala faatu na wa naxu dalik ak yeneen yu dul yii dina ñëw ci kanam ni xeetu bokkaale yu mag yu bari la. kon mu ne ñu gannaaw bi ñu xamee ni lii di kennal yàlla ñett la ngir alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xamle loolu noonu tamit la ñuy xamee ni ñetti xaaju tawxiid yi bu nekk dafa am contraire bu nekk dafa am luy safaanoog moom ci loolu la ñuy xamee ba léegi ni lii di bokkaale dafay xàjjaliku tamit kem ni kennal yàlla di xàjjale ko. kon kennal yàlla ni mu nekkee ñetti xaaj noonu tamit la bokkaal yàlla ñëwee nekk ñetti xaaj ngir bokkaale yàlla mu ne ñu dana nekkee ci rububiya bi maanaam nit dana bokkaale yàlla ci ay jëfu yàlla bi maanaam mooy mu tolloole keneen ak yàlla ci ay jëf nii mu gëmee ni lii yàlla da koy jëf mu gëmee tamit ni keneen ku dul yàlla tamit dafay jëf bu mel nii comme yàlla nu mu koy jëfee keneen ku dul yàlla dafay sàkk wala dafay moo yor wërsëg gi wala mooy dundal wala mooy rey wala mooy wàccee taw wala mooy wax mu am wala am na lu muy doxal ci adduna bi wala ñaareel bi mu ne bokkaale dafay amee ba léegi ci ay tur yàlla ak melokaanu yàlla yi mooy doomu aadama mu daldi tolloole diggante keneen ak yàlla ci ay tur yàlla yi ak melokaan yi ñi mu gëmee ni yàlla dafa melowoo melokaan bii mu gëmee ko tamit ci keneen ku dul yàlla ni mu gëmee ni yàlla azza wa jal dafa xam-xamam dafa am xam-xam bu peeg lépp noonu tamit mu gëmee ni am na keneen ku dul yàlla bu am xam-xam bu peeg yépp ni xam na démb xam na tey xam na suba xam na mbiru jaami ni bokkaale yàlla dafay amee tamit ci suñu ay jëf ñun la ngay jëfal yàlla nga wëlbatiku jëfalaat ko keneen ku dul yàlla na ngay ñaanee yàlla nga koy ñaanee keneen na ngay yaakaare yàlla nga yaakaar ko tamit keneen na ngay bëggee yàlla nga bëggee ko tamit keneen na ngay sujoodalee yàlla nga sujoodal ko tamit keneen na ngay toroxlulee yàlla nga toroxlul ko tamit keneen na ngay tuuralee yàlla deret di rendi ngir moom ci tabaski ngay tuur tamit deret ngir keneen ngir màggal ko comme ni ngay màggalee yàlla. kon ci loolu ñu bu la neexee mu ne lii di bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw ñoom ñaar du ñoo wuute ci piri ate wuut tamit ak atte maanaam bokkaale bu mag ak bokkaale bu ndaw bu nekk dafa am firi boppam ate bu nekk tamit dafa am atte boppam. kon lii di bokkaale bu mag buñ la ko doon wax ngir nga firi ko yow mbokk mi noo koy firee ci firi bu gàtt firi bu matale buñ la laajee képp ku la laaj ne la lan mooy bokkaale yàlla fa qul huwa taswiyatu gayrillahi billahi fi shay'in min xuquqihi
tontul lii wax ko ni bokkaale yàlla mooy tolloole yàlla ak keneen mooy tolloole yàlla ak keneen ci benn mbir bu yàlla jagoo lii mooy bokkaale bu mag mooy tolloole yàlla ak keneen ci benn mbir bu yàlla jagoo karriruha salaasan ñu bamtu ko ñetti yoon ashirkul akbar bokkaale bu mag mooy tolloole yàlla ak keneen ci benn mbir bu yàlla jago benn mbir lu ñu waxuñu ñaar benn mbir rek doomu aadama bu nangulee yàlla ci lii la ñu xamee ni doomu aadama bu nangulee yàlla ci téeméeri mbir bu nangulee yàlla téeméeri mbir waaye molbatiku téeméer ak benn mu daldi ci tolloole diggante yàlla keneen soora mushrikan bu ci yokkee benn tolloole ci diggante yàlla ak keneen ci lu yàlla jago dafay daldi tàbbi ci bokkaale bu mag benn mbir lañu waxaalewuñu ñaar wala ñett wala fukk wala lépp kon mooy tolloole diggante yàlla ak keneen ci lenn ci àqu yàlla képp ku tolloole diggante yàlla ak keneen ci lenn ci àqu yàlla kooku daldi na tolloole diggante yàlla ak keneen waaye tamit mu ngi niroole yàlla ak keneen mu ngi niroole diggante yàlla ak keneen ci loolu lañu borom bi azza wa jalla nettali ci alquranul karim xamal ñu ci alquranul karim ni ñoom bokkaalekat yi bu ñu duggee safara lan la ñuy wax ëllëg lan la ñuy waxi ngir lii ci mbaaxu yàlla lañu yàlla di nettali ci alquran mbir yu ñëwagul ngir lan moo tax yàlla dañu nettali ci alquran mbir yu ñëwagul te fikk tàkk nekkul ni na ko yàlla nettale noonu lay amee ngir doomu aadama xelu ci ngir doomu aadama jàngee ci ngir doomu aadama xelu ci waaye tam ngir doomu aadama mën cee moytu bala yàlla nettali moom mu mën cee génnee boppam qaala taala tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin tallahi in kunna la fi dalalin mubin iz nusawwikum bi rabbil alamin alquranul karim amut lu ko gën a leer amut lu ko gën a leer amut lu ko gën a yomb dégg waaye jafe-jafe bi mu ngi dikk ci wetu nit ñi dox biñ dox jamono ji seen diggante ak alquranul karim ci lépp ci jàng ko ci gëstu ko ci xam baati ci lépp ba tax na ku settantal da ngay gis ni doomu aadama yi saa su ne rek ñu ngi leen di présenté ñu ngi teg seen kanam yeneen mbir yi nga xamante ne daf leen di tere teg seen bët ci téere yàlla bi yàlla mu ne ci laaya bi la jiitu aaya yi yàlla dafa ñoo nettali diggante dàggasante ak xuloo ak dàggasante bi nga xamante ne ña doon toppe ak ñañ doon topp ci ay neen ak i caaxaan ak ci lu dul dëgg yàlla daf ñoo nettali ci alquranul karim ña doon topp ay nit ak ñañ doon topp ci neen ak caaxaan buñ leen boolee ñoom ñëpp sóob leen biir safara nii la ko yàlla waxe buñ leen dajalee ñoom ñëpp seytaane yi ña doon toppe ak ñañ doon topp ci lu dul dëgg ñoom ñëpp yàlla mu ne buñ leen boolee ci biir safara ñu nekk fa di xuloo di dàggsante yàlla mu ne ñu ña doon toppe al toppe yi dañuy wax ñañ doon topp tallahi in kunna la fi dalalin mubin ñun de waat nañ ci yàlla kunna la fi dalalin mubin nekkoon nañ ci àdduna ci réer bu bir bu ñu nekk àdduna duñoo sànk woon gindeekuñu woon de duñu ci réer bu bir lañ nekkoon réer boobu mooy lan ñu yeggali wax ji iz nusawwikum bi rabbil alamin ngir nekkoon nañ nusawwikum di leen tolloole yéen bi rabbil alamin ak yàlla mi borom mindaafoon fa hada huwa shirk kon lii mooy bokkaale yàlla tolloole diggante yàlla ak keneen loolu lañ yàlla xamal ba léegi ci beneen aaya mu ne ñu wa min annaas man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah yàlla mu ne am na ñenn ci nit ñi ñu wutal yàlla ay ndend
ndend yooyu ñoom yuhibbunahum ka hubbillah duñ leen di bëgg comme ni ñuy bëggee yàlla ay musaawiyan li hubbillah du ñoo tolloole diggante ndend yooyu ak yàlla ci bëgg kon yàlla xamal ñu ba léegi ci alquranul karim ni bokkaale yàlla mooy tolloole mooy niroole mooy tolloole yàlla ak keneen mooy niroole yàlla ak keneen niroole yàlla ak keneen du lenn lu dul defal keneen ku dul yàlla la ngay defal yàlla ngir loolu bu amee rek yaa ngi niroole donte waxoo ci sa làmmiñ kii dafa niru ak yàlla déedéet ngir bu ñu waxee niroole yàlla ak keneen nekkut doomu aadama dafay taxaw wax kii dafa niroog yàlla déedéet waaye boo ko defalee la ngay defal yàlla boo ko defalee la ngay defal yàlla kooku yaa ngi koy niroole ak yàlla kama qaala allahu azza wa jalla anil kuffaari wal mushrikin noonu tamit lañ yàlla nettalee la jëm ci mbiru ña weddi yàlla ak ñuy bokkaale yàlla gannaaw bi nga xamante ne yàlla xamal nañu ni yàlla sant boppam ci bind bum bind asamaan ak suuf alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jaala alzulumaati wan nuur yàlla xamal ñu ni sant boppam ci bind bi bind asamaan ak suuf mu teg ci ni summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun topp ña weddi ña bokkaale bi rabbihim yaadiluun ñoom de ñu ngi tolloole diggante yàlla ak keneen ñu ngi tolloole diggante yàlla ak keneen ànd ak moom yàlla moo bind asamaan ak suuf ndax kooku ngay tolloole ak yàlla ndax dafa bind asamaan ndax moo sàkk asamaan si wala moo sàkk suuf si wala gis nga ko mu sàkk benn xobu garab wala benn pepp suuf wala benn ngelaw summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun kon la war ci jullit mu daldi tiital boppam lii di bokkaale yàlla tiit bu mag nag mu daldi koy ragal daldi koy tiitaange boo xamante ne du tiit leneen lu dul bokkaale lu toll noonu ci loolu doomu aadama danga koy gis léeg-léeg muy moytu ay mbir yu bare te mbir yooyu moytu ko lu dul adduna la ciy sàkku adduna la ci bëgg da nga gis léeg-léeg doomu aadama feebar dem kër docteur bi daldi koy tere ay mbir tere ko lenn ci ay xeetu lekk tere ko lenn ci ay xeetu naan tere ko ay mbir ngir lan ngir mbir yooyu bu ko bàyyiwut wér gu yaram du ko mën am nga gis doomu aadama daldi tënku ci mbir yooyu dayob tënku lépp luñ ko tere mu daldi koy bàyyi da ngay gis ku am jabet docteur ne ko nangam ci ceeb bu ko paase nangam ci kuddu ceeb bu ko weesu mu nangu loolu ngir lan ngir sàmm wér gu yaram waaw ndax doomu aadama yellul ci moom ni muy ragalee loru ci wér gu yaramam war naa tiit ragal lu raw loolu fuuf lu jëm ci tàbbi ci lii di bokkaale tàbbi ci li nga xamante ne moom da koy indil meru borom bi azza wa jalla kon xam bi nga xamante ne dinañ ko xam mujjantelu bokkaale fi mu yóbbee doomu aadama loolu dafa yóbbee doomu aadama daal di ragal daal di koy tiit ci daal di ciy tàbbi ngir lépp lu nit di moytu lii di bokkal yàlla moo jiitu ci li ñu war a moytu lépp ngir du benn musiba du benn balaa du benn naqar du benn tiis buy dal ab doomu aadama wala ay doomu aadama lu dul la ko sabab mooy ñaawal seen diggante ak seen borom te la jiitu ci ñaawal sa diggante ak sa borom mooy nga daldi koy bokkaale tolloole ko ak keneen kon képp ku xam bokkaale yàlla li muy mujj li muy waral ci doomu aadama dana war ci yow dana yelle ci yow nga daldi koy moytu ci loolu la ñu jàngoon sànq aaya bi nga xamante ne ñëw na di xamle ba léegi ni lii di bokkaale lu ragalu la waaye tamit du ñu war a moytu la borom bi azza wa jal tudd ñaari laaya ci suratul nisa waaye ñaari laaya yëpp tàmbale ci xibaar bi nga xamante ne xibaare nañ ko moom borom bi azza wa jal ni moom inna allaha la yaghfiru an yushraka bi yàlla
mu ne du jéggale mukk jaam bu dajeek moom daan ko bokkaale te tuubu ko du ko jéggal mukk kon wa hada fi xaqi man maata ala zalik ña yàlla di waxal ci laaya bi mooy ki nga xamante ne moom daf cee faatu inna allaha la yaxfiru an yushrak bih wa yaxfiru ma duna zalik leneen lu dul bokkaale yàlla mu ne dama koy jéggale liman yashaa'u ci kuma soob looloo tax la yàlla wax wa yaxfiru ma duna zalik leneen lu dul bokkaale dinaa ko jéggale man yàlla ci kuma soob dugalal bépp xeetu mooy yàlla rey nit naan sàngara njaaloo lekk riba bépp xeetu mooy yàlla bu soobee yàlla jéggal ko borom bépp xeetu mooy yàlla amul lu ciy génn nga ñu ngi jéggalu ci kàll gi ba la nga xamante ne nit ñi tey ñu ngi koy tuddee wàllum góor jigéen mooy ñaari góor yuy jote wa yaxfiru ma duna zalik bokkaale yàlla moo gën bon góor jigéen moo gën bon ubbi ay baar moo gën a bon ay banque ñu ci tas riba moo gën a bon ay jigéen yuy jaay seen bopp moo gën a bon ay agresseur yuy rey ay nit ngir reykat nit yi dëgg-dëgg moo ñu leen di jàngal bokkaal yàlla kooku mooy kiy rey nit ñi wa yaxfiru maa dun zalik ci loolu bu nekkee bokkaale yàlla moom mooy yàlla bi féetee ci kaw leneen lu dul moom ci suufam la nekk kon kay la yell ci doomu aadama mu boole loolu ci lu mu war a njëkk moytu waaye tamit buy moytu ndikuloo keneen ku dul moom mu njëkkee lii di bokkaale yàlla kon réer la bu mag ak sankute bu mag ak ñàkk xam bu mag la ëpp ci waxkat yi jamono bi lañ nekkee ci télé yi ci rajo yi dëkk bi mbonte bi jigéen yaa ngi jaay seen bopp ngir loolu lañuy sànni ci nopp population bi guddi ak bëccëg jigéen yaa ngi jaay seen bopp rey bi bare na agression bi bare na nangam ak jikko yi yàqu na waaye xamuñu ni ya waral mbir yooyu yëpp la jur mbir yooyu yëpp mooy bokkaale yàlla ngir réew saa yu demee ba bokkaale yàlla wasaaroo ci comme suñu réew mi saa yu demee ba bokkaale yàlla wasaaroo ci da ngay daal di gis ni loolu mooy yóbbee doomu aadama yi ci yeneen xeetu mooy yàlla yi ngir doomu aadama bu joxul yàlla lu mu moom bul séntu ci moom mu jox doomu aadama lu mu moom doomu aadama bu ormaalul yàlla bul séntu ci moom mu ormaal moromu doomu aadama bu màggalul yàlla màggal bi yàlla bul séntu ci moom mu rafetal digganteem ak doomu aadama yi looloo tax bépp yàqute ci société la ko jur mooy bokkaale yàlla bépp yàqute ci société la ko indi mooy bokkaale yàlla wax ko ñetti yoon bépp yàqute ci société la ko indi la ko jur mooy bokkaale yàlla kon kuy yërëm nit ñi bëgg nit ñi tamit mooy xamal leen lañu war a njëkk moytu ci loolu yàlla lañu xamal ci loolu ba léegi ci aaya bi yàlla xamal ñu ni ku faatu ci bokkaale yàlla kooku nekkut mukk ki nga xamante ne moom dana xemem wala dana yaakaar leen ci yërmande yàlla wala am cër ci njéggal bal du am fa yàlla lu dul mugal te mugalam de mu ngi doore jamono bi nga xamante ne bakkenam tàqalikoona ak yaramam bokkaalekat saa yu bakkenam génnee ci yaramam foofu la mugalam di doore ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ñu ci xadis bu wér mu ne man maata wa huwa yad'u min dunillahi niddan daxala annaar yonent mu ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam képp ku faatu bu huwa yad'u min dunillahi niddan fekkoon ko moom mu doon ñaan keneen kudul yàlla comme nu muy ñaane yàlla
fekkoon ko moom mu doon tolloole diggante yàlla ak keneen ci lenn ci àqu yàlla daxala naar dafay dugg safara. kon dugg bi muy dugg safara mu ngi tàmbale jamono bi nga xamante ne faatu na bu faatu rek dugg waliyaazu billah buy faatu di dugg waliyaazu billah loolu tax ñu ne safara lu jege la loolu tax ñuy wax ni safara lu jege la lool bokkaalekat safara lu ko jege la ngir lan ngir dara nekkul digganteem ak mu dugg ci rek la nekk diggante ak mu dugg ci rek mooy almawt mu faatu buy faatu di dugg waliyaazu billah buy faatu di dugg comme que nag doomu aadama xamoo kañ ngay faatu te xam nga ni bokkaale bu mag bu nit ki nekkee buy faatu di dugg safara te doomu aadama xamoo kañ ngay faatu kon loolu lu muy jural nit mooy ragal ak moytu ak jël ay matuwaayam ragal ak moytu ak jël ay matuwaayam ci xam ci gëstu ci xam lañ ko tere nii mooy lan ak yan yoon tamit la war mun jaar ba mucc ci kon képp ku faatu ci bokkaale bu mag yërmande ak njéggal munu koo am lu muy am rek mooy safara ak mugal ci loolu la yàlla wax azza wa jal walladina kafaru lahum naaru jahannam yàlla mu ne ña weddi bokkaale ko ba faatu ci lahum naaru jahannam ñooñu de amuñu allaaxira dudul safare jahannam waliyaadu billah laysa lahum illa zalika yawm alqiyama bés penc amuñu fa dudul lii laysa lahum illa naar laa yuqda alayhim fa yamuutu yàlla mu ne gannaaw bi nga xamante ne bokkaalekat yi amuñu yawmal qiyaam bés penc du dul safara laa yuqda alayhim fa yamuutu yàlla mu ne duñu dogal ci ñoom mukk ñu faatu foofu mooy duñ fa faatu mukk amul faatu xanaa bu amul faatu mën nañ la oyofalal mugal bi yàlla yeggali mu ne wala yuxaffafu anhum min azabiha amul faatu duñu dee mukk ngir dee ci boppam yàlla da koy rey dee ci boppam ëllëg bés penc yàlla dafay rey dee du amati dugg aljanna abadan faw dee amatut dugg safara abadan faw dee amatut laa yuqda alayhim fa yamutu wala yuxaffafu anhum min azabiha yàlla mu ne dee sul ba léegi ñoom am lenn luñ leen di oyfalal ci mugal gi kazalika najzi kulla kafur lii de la ñuy fayee képp ki nga xamante ne moom weddi na bokkaale na yàlla yeggali ba léegi ci laaya bi mu ne wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna na'mal salihan ghayra alladi kunna na'mal yàlla mu ne ñoom bokkaalekat da nga leen di dégg yastarixuuna fiha ñuy yuuxu biir safara yuuxu yu tar yuuxu yu metti da nga leen di dégg ñuy yuuxu yu metti ñuy wax ci biir safara rabbana yow suñu borom axrijna génnee ñu fii na'mal salihan boo ñu génnee na'mal salihan dinañ jëf ju baax dinañ la topp yonent bi topp njub bi nga jox yonent yi dinañ ko topp ghayra alladi kunna na'mal ghayra shirk wal kufr alladi kunna na'maluhu fi dunya duñu jëfati mukk bokkaale bi ñu doon jëf ci kaw suuf dinañ ko bàyyi lan mooy nekk tontu bi lan la leen di yàlla di tontu awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa ja'akum an-nadhir yàlla tontu leen mu ne awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi ndax jox ñu la woon yow dund bu mat sëkk ndax jox ñu la woon dund bu mat sëkk dund bi nga xamante ne tey danga cee mën a xelu ba gindeeku ci ndax dundoo woon ñeent fukki at ndax dundoo woon juróom-benn fukki at ndax dundoo woon dund bu mat sëkk wa ja'akumun nadhir ndax dikkale woon wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ja'akumun nadhir ndax yonent bi dikkul woon wala ndax sunna yonent bi dikkul woon ndax njàngaleem dikkul woon ndax daawoo dégg ñuy wax lii yonent bi moo ko wax lii yonent bi moo ko xibaare na nangam ndax daawoo dégg ñu wax yonent bi xibaare na nangam ndax daawoo dégg ñu wax yonent bi moo digle nangam ndax daawoo dégg ñu wax yonent bi moo tere nangam wa ja'akumun nadhir yàlla mu ne ba léegi ndax joxuñu la woon dund bu mat sëkk wa ja'akumun nadhir ba bejjaaw dikkal la moo tax lii di bejjaaw xuppe la
képp ku fi yàlla bàyyi dafa karaw am lenn lu ciy weex xamal ni loolu wa jaaka nazir la lay xupp dikk na fa zuuqu fama li zalimina min nasir yàlla xamal ñooñu ba léegi bokkalekat yooyu ni mugal rek ngeen fi am ñam leen ci mugal gi rek waaye tamit dimbal tamit doo leen ko fi am ngir lan ngir tooñ biñ tooñ seen bopp ñoom ñooñu ci bokkale yàlla ngir tooñ bi ñu tooñ ñoom ñooñu ci bokkale yàlla kon bu nekkee lii mooy mbiru képp ku bokkal yàlla ba faatu ni àllaaxira du fa am lu dul mugal du fa am lu dul safara ni mugal boobu nekkut luy mën a wàññeeku nekkul luñ koy teggil bal mugal buy yokku la looloo tax ñenn ci firikati alquran yi ñu ne aaya bu gën a tar aaya bu gën a metti ci kaw bokkaalekati yowmal qiyaam jamono bi nga xamante ne ñoom ñu ngi biir safara wax biñ leen di wax fa zuuqu fa lan nazidakum illa azaba ñam leen mugal gi duñ leen dooleel tey lu dul mugal waliyaadu billah yal na yàlla musal ñu ci fa zuuqu fa lan nazidakum illa azaba ñam leen mugal gi nekk leen ci mugal gi duñ leen dooleel tey lu dul mugal mooy kenn du leen teggil mugal kenn du leen wàññil tamit lenn ci mugal gi kon nekk na suñu kanam ba léegi yeneen bind yu am solo lool yu jëm ci ragallu bi nga xamante ne lii di bokkale la ragallu na ko ak tamit moytandikulu bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane koy moytandikuloo xeet bi ci ngiiru dundam ci loolu ñu yemle kàddu gi fii bu suba bismillahi tabaraka wa taala bu soobee borom bi azza wa jal ñu yeggali ci tuddaat yeneen tomb yu am solo yëpp rek aju ci bokkaale yàlla ak tamit moytu bi nga xamante ne nit ki war nañ koo moytu mu nekk tomb bu am solo waaye tamit tomb bu jar nit ñi daal di ci taxaw yaatal ci tuuti ngir dafa dëppook jamono dafa mus dëppook jamono waaye tamit jamono ji la gën a yell jamono ji la gën feddaliku ci képp kuy waxal yàlla ci képp kuy waxal lislaam nga delloo doomu aadama yi ubbi seen xel yi ubbi seen bët yi ci lu jëm ci tomb bi ngir xel yu bari da cee muuru bët yu bari da cee tëju waaye tamit xol yu bari da cee tëju di ñaan borom bi azza wa jall ci mbaaxam ak kattanam mu xamal ñu li ñuy jëriñ waaye tamit mu dëppale ñu gannaaw loolu ci wommatu lépp li nga xamante ne moom daf ñuy amal njëriñ suñu wàllu aduna wala suñu wàllu alaxira hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين